man jaar naa ci gaal yi jaar naa Maroc dem naa ci gaal yi mais jotuñu àgg ñu am problème ci yoon bi teer Nouadhibou après lañ ñu jëlee Nouadhibou indi Maroc it dem nañ Maroc mais waa ji dañoo naxoon it moom dañ jëloon clandestinement noonu jël ñu 27 personnes lañu woon bu ñu demee ba Maroc mu logé ñu Casablanca def nañ 14 jours foofu à l'hôtel mais par la suite gisatuñ ko noonu lañ nekk foofu di am ay jafe-jafe dem nañ ba Marrakech am ay jafe-jafe mujj toolu am nañ 41 jours foofu noonu ci toolu orange foofu noonu la ñu amee ku nekk ay 70 000 yooyu noonu après ci lañ jaar noonu dem Algérie bu ñu jógee Algérie après ñu commencé ñibbisi. maa ngi bokkoon ci ñi nga xamante ne aussi en 2006 jaaroon nañ ci géej ci dem ba Espagne ñu def fa 40 jours ñu rapatrier leen au Sénégal bi ñu ñëwee aussi on s'est formé en groupement GIE des Kayarwa rapatriés d'Espagne CARESDEV mais aussi qui agissent pour le développement de Kayar et en plus organisé aussi pour mieux faire face par rapport ak rapatriement bi ak aussi li nga xamante ni moo sababam suñu départ. En 2006 bari na xale yi nga xam ne jóge nañ fi dem Espagne dafa amoon nag la taxoon ñoom ñu dem parce que accord de pêche yi nga xam ne yi Sénégal daf ko signé ak l'Union européenne ba bateau yi daan ñëw fii di jël ressources yi di ko jël di ko yóbbu ba xale yi bu ñu tëmbee dem géej nañuy tëmbee noonu la ñuy teere bi ñu ñëwee nag ñoom ñu xolle comme ñoom fi ñu dëkk dem nañ ba mënatuñ fee tekki bon la ñu jàppoon mooy bon nun nañ génn wuti ji taraanga. immigration li ko gën a waral bu yi nga xam ne mooy immigration bu métti bi mooy gox yi nga xam ne dañu ndóol googu nag dafa métti ba nga xam ne xale yi amatuñu lu ñu mën a suturloo ci seen réew. boo gisee xale yu góor yi ñuy tukki dafa xam ne yow yaa ngi toog nga nekk sa yaay muy daw guddeeg bëccëg comme man nga xëy suba 4 heures du matin nga génn kër nga daal di dem daal di jënd sa bagage daal di dem si sant yi ngay jaay ba 8 heures si guddi 20 heures guddi nga ñëwaat sa doom gis loolu doom bi bu yàggee moom dina wax ne sama yaay jigéen la dafa sonn il faut ma dem wuti yow boo tamit boo xoolee loolu di nga wax ne ah sama doom bi de dafa maa bëgg a jàppale nga yëkkati say takkaay ak li nga yoroon yëpp nga jaay ko jox sa doom mu dem tukki maama gis ay moromam di ñëw di defal seen yaay ñii immigré bu ñu ñëwee tey bu ñu laajee jabar jékki-jékki ñu may leen ki nga xam ne mu ngi fii toog amoo liggéey amoo dara boo laajee jabar duñ la ko may parce que dañ lay laaj ay millions ay loo xam ne amoo ko yow tamit dangay obligé nga dem immigré. tey bu ma la joxee bu ma jaayee sama takkaay mun naa ubbi sama boutique fii dëkk bi ma nekk ñu jaay mu développé du question ne jaay nga jox nga sa doom rek dem na am na déedéet nit fi nga nekk mun nga faa am jàmm waaw yaay yi jaay daal man li ma leen di conseiller bu ñu jaay waaw bu ñu naree jaay tamit ñu investir fu ñu nekk waaw parce que sa doom mun naa dem li nga xalaat du mun a nekk parce que yàlla moo yore nit fu ne man dama ne nit foo mënta nekk ci àddina rek boo naree tekki di nga tekki. lu ko dafa am ñaari problème yu fi nekk ñenn ñi ñàkk liggéey moo leen tax a dem mooy ñi nga xam ne seen waajur yi ñoo leen fexeel ay paas ñu jaar ci gaal gi en général jaar ci géej gi mbaa ñu jaar ci immigration clandestine mais y a d'autres immigrés yoo xam ne ñoom du problème yi ñàkk moo leen tax a dem wax naa la ko léegi ci bi ñu taxawee naa la fii am boo ñëwoon tey ne ku am 3 millions 500 ma yóbbu la Italie mbaa ma yóbbu la Espagne di nga am plus de 2000 personnes parce que gars yi ñu ngi téye seen xaalis toog di xaar ku leen yóbbu xam nga kooku donc ku téye 4 millions mbaa 3500 di xaar ku ko yóbbu kooku ñàkkul. fii ci Louga njàngale bi sooxe na fii ci Louga ñun jaaxle rek la nekkee ndax suñu doom yi koo ci mënti wax lenn rek la lay wax Barça wala Barsaq tey nag Barsaq moo gën a jege Barça suñu gisee ci anam yu ñuy tukkee da ngay rey sa bopp. il faut que ñu xamal leen loon ne nit moomul boppam dañ ko bokk cëram famille am am na ci part société bi am na ci part yàlla am na ci part parce que dafa war a dund di ko jaamu liggéeyam am na ci part loolu bu fekkee ne xamal nañ ko xale yi ba ñu xam ko kenn du toog naan da ngay rey sa bopp parce que amoo ci droit. diine yëpp yi nga xam ne ñu ngi koy topp fii te am ko fii muy musulman yi muy catholique yi xaru bokkul ci diine yi te mbëkk daanaka moom la ñu tudde ñun immigration suicidaire
mbëkk presque xaru la loolu nag ñu fexe ba nga xam ne dañuy arrêté mbëkk mi parce que mbëkk baaxul bu yàggul rek gis nañ ci ay tragédie yu vraiment yu daw yaram xale bu jigéen ak jigéenu biir dem des ci àll bi xale yi ndaw yi des ci biir géej gi. ñu ma njëkk a gis ñu def ko fii suñu koñ yi dañuy jël comme koñ bi am na 40 jeunes yoo xamante ni defuñ dara ñu wut 40 clients client bu ne bu defee 400 000 day mot 16 millions ci biir 16 millions yi léegi dañuy jël 4 millions yi ñu def ko frais de voyage yenn 7 millions yi ñuy jënd ci gaal yeneen 7 millions yi ñu jënd ci ay moteur ama kon 40 personnes yële ne ñu jëloon noonu ci koñ bi ay jeunes ñun noonu lañ demee woon. yoon boo xam te ni 8 jours du samedi au samedi la ñu def trajet bi c'était vraiment pénible mais yàlla defal nañ sutura aussi ñun gaal bi ñu nekkoon ay Kayarwa y avait 117 personnes ci benn gaal bi plus la nourriture plus ndox mi plus essence bi c'était doy na waar. y avait un risque pénible boo xam te ni calculé wuñ ko woon au départ parce que 1700 kilomètres nga daw ko ci géej ci loo xam te ni ci barque la boo xam boo dugalee sa loxo da ngay laal ndox bi risque mënul gën a weesu chaque jour que Dieu fait pendant les 8 jours mënoon nañu wax ni jour boobu xaruloo woon ci ñun. boo fi jógee nga dem si dëkku àll bi parce que da ngay jaay voie clandestine mooy si suuf yoonu suuf si boo fekkee dépassé nga Mali boo déggoo olof déggoo pulaar déggoo anglais déggoo français bul dem parce que ñooyu da ngay am sa alal nga ñëw fa ñu xam ne am nga alal ñu jàppal ñu dóoral nangu sa alal nangu sa yére lépp jaay ko. xam nga ñun sénégalais ñun fu ñu mën a ànd fu ñu mën a daje nii bu ñu waxee olof rek dañuy xamante te bu ñu xamante dañuy ànd dimbalante dañuy doon benn bu ñu génnee loolu moo ñu daan may chance kenn du ci feebar benn nit daal laa gis ne moom dee na ci yoon bi ñu defar ko suulal ko sunu bopp. Maroc la dee ci désert bi. Du matin au soir. suba ba ngoon lieutenant Blas dafay yëndu géej gi ab lieutenant radaram ñoom ñooy garder buntu Europe ñoo ngi ci bët gànnaaru île bi ñu duppee Tenerife ci île Canaries ci biir camion bi la lieutenant Blas di séentoo gaalu clandestin yiy jaar ci mbëkk mi ngir mën a terse ci îlu espagnol yi. fii muy bërëb bi gën a tàng ci île bi ndax bateau yëpp fii la ñuy jaar xoolal ñi ngi ci bët gànnaaru île bi waaye bateau yëpp fii la ñuy jaar. gaal yi fii la ñuy jóge li ci gën a bari ci tefesu Afrique la ñuy bàyyeekoo li ci ëpp ci Sénégal la ñuy jóge. ñoo ngi leen di woowee kayukos mooy gaal ci espagnol nekk na lu yéeme ci waa Espagne gaal yi teer te fees dell ki nit mat na daanaka juróom-ñaar bés bu nekk lim bi tolloog nag 20 000 ak ñett bi at bi tàmbaleeg léegi lii dootul ay émigré kese dafa mel ni luy tuuru rek di walangaan te kenn mënu koo fenk. fii ci bërëbu noppalukaay bi ñoo ngi leen di tuddee Los Cristianos ci biir touriste yi la gaal gu njëkk teersee ci bés bi radar bi moo ko feeñal ci lu tolloog 2 waxtu ci digg gi. Depuis la haute mer par les gardes-côtes. On a fermé les frontières. bi ñu tëjee frontières yi ci géej gi ci la ñuy wuti beneen yoon ci la ñu commencé jaar Mauritanie di bàyyeekoo Nouakchott di jaar itam ci désertu Mali bi désertu Mauritanie bi ak désertu Maroc bi di fexe fu ñuy duggee Libye wala Algérie mbaa Maroc maanaam ci dëkk yooyu nga xam ni ay jaar-jaar la woon ci yoonu îles Canaries bi. comme pays transitoire vers les îles Canaries. En 2006 il y a 1035 décès ya nga xam ne yi say noté nañ ko ci îles Canaries yi. En 2007 il y a 747 yi nga xam ne ay décès la ñu noté nañ ko ci îles Canaries yi te ñàkkul am nañ ci suñuy doom. ñu bëri dañuy foog ni état bi day nelaw boo xoolee immigration irrégulière bi nu mu amoon doole temps yooyu ngay wax 2006 ak léegi nii wàññeeku na bu baax parce que Sénégal dafa engagé wu am na projet bu ñuy wax
projet boobu Sénégal teg en place avec l'appui de l'Union européenne surtout ak engagement Espagne loolu dafa dooleel surveillance côtière bi c'est pas parce que gars yi dañu bëgg a téye xale yi dañuy bëgg a téye xale yi ne kenn du dem parce que dem bi moom droit la kenn mënu ci dara mais da nga war a dem en respectant charte ñeneen réew kii ne kay sama réew ku fi bëgg a dugg nii ak nii ngay def noonu la il faut nga respecter lool. réew yi nga xam ne tamit dawlaax yi dañ fay dem dafa am ay charte yoo xam ne ñoom signé nañ ko charte yooyu bokk na ci ay convention ak ay yoo xam ne dañ ko xaatim ñu ne dawlaaxu yi ñi nga xam ne dañoo daw fekk te ñoom bi ñuy daw du seen coobare dañu leen dàqe maanaam ñu bëgg la boom nga daw loolu dafa am lu ci àq ak yelleef doomu aadama wax ñooñu dañ leen a war a jël aar leen jox leen li nga xam ne moom mooy asile ñi nga xam ne nag dañuy dem pour ay raisons yoo xam ne nii pour soqaliku économique mooy yeneen migrants yi ñooñu tamit dañu am ay àq ak yelleef maanaam buñ ñëwee du rek da nga leen di jàpp rek ne ñun suñu réew dañoo contre immigration bi daal di leen paqueté ñoo xam ne sax dañ leen di scotché takk leen dugal leen ci ay avion ñëw xëpp leen du loolu àndul ak àq ak yelleef doomu aadama dañu ne luñ siy mën a def politique buñ siy mën a def nañu sàmmonte ak dignité nit ki. bu amee violation ak yelleefu doomu aadama wala ñu jalgati ko mun nañu dem tribunal pour ñu atte la loolu mooy mécanisme mun na nekk aussi cour bi nga xam ne comme cour CEDEAO loolu ci mécanisme yi la bokk mun nañu am aussi beneen cour bi nga xam ne sax ci niveau régional lay nekk mooy comme cour africaine de justice et des droits de l'homme cour boobu aussi ci mécanisme yi la bokk ak li ñuy wax commission africaine des droits de l'homme et des peuples. principe yi nga xam ne dañuy ñëw di naan africains yi régler leen respecter leen droits de l'homme ñun principe yooyu lañ leen di opposé ni leen ak yelleefu doomu aadama da ngeen koy respecter te lu fa am te ñun ñu yëg ko ci en matière de droits de l'homme dañ koy dénoncer benn ñaar mooy immigration fi lañ ko fekk immigration fi lañ ko fekk tey boo demee Australie mais ay européens ñoo ko moom léegi di ko gérer te européens yi dëkkuñ fa woon aborigènes yi ñoo fa newoon boo demee tey États-Unis mais ñi fa dëkk di ko gérer yëpp ñëpp ay dañu wàllu si États-Unis indiens yi ñoo fa newoon ñooy autochtones yi léegi dañuy dem ba nga xam ne colonisé nañu naka mu tuddati def ñu esclave am alal ci kiiwu africain yi ba pare yeewu suba ni léegi immigration dañ koy arrêté déet dañu war a seet nan la ñuy duggante ak di ko génnante. coow lii yëpp xam nañ ni migration day xeex ndóol Sénégal parce que boo demee famille yu bari boo xoolee am nañu émigré boo xam ne mi ngi leen di yónnee dara kon nag ñii nekk ci askan boobu ak njëriñ bu mu am Sénégal ak stabilité sociale bu muy andi ak équilibre social bi ak xeex ñàkk bi kon lu mel noonu war nañ ko dooleel jox ko gëdd ba nga xam ne sénégalais bu nekk fu mu munti tolloo réewam war na ko xalaat donc ñu continuer politique yi ñuy def ñu gën ci def doole pour que citoyen sénégalais boo xam ne mi ngi bitim réew mu mën a liggéey ci respect ak considération. Moi je pense que tey état bi ñoom ñoo yore solution lutte contre l'immigration clandestine la solution du radeau du société civile du population bi c'est l'état. li ci wàllu état bi mooy accord de pêche yi parce que ku ne xam ne ne Kayar gi comme li ma la waxoon rek 90% ñun pêche rek la ñuy dundee mais bateau yi dañ daan ñëw fii à 0 mètre di jël jën yi di ko napp di ko yóbbu xale yi ni ñuy demee noonu la ñuy teere. L'État est le premier responsable de l'immigration clandestine parce que boo xoolee tey ak état bu bees bi mu ñëwee li mu njëkk a def moom mooy mu daal di dindi lépp loo xam ne ay contrat la woon ak bateau yi. c'est parce que kon ñooñu ñu ci nekkoon ci état boobu xamoon nañ amoon ay conséquences te conséquences yooyu ñoom yoruñu woon le dernier mot moo taxoon mënuñu ci woon wax lu bari mais tey aujourd'hui bi ñu ñëwee tey ñoom ñu jël réew mi dañu xam ni loolu moom mooy li ñu war a njëkk a xeex. état africain yi leen na ko yàq amuñu politique d'immigration
Europe moo am politique d'immigration di ñu ko jox mais état africain yi ci seen bopp dañu war a toog def conférence ñu xool ban façon politique d'immigration la ñuy am. jékki-jékki rek ne politique amul loolu dafay indi erreur njumte ci xelu sénégalais yi nga xam ne liggéeyuñu ci wàllu migration. léeg-léeg booy xool politique immigration day indi sax ay problème ci état yi kan muy immigré ku dul immigré. fii ay loi am na fi ci migration au niveau international ak sous-régional ñun nangu nañu lépp ci dimbal émigré bi pour respecter ay droit am pour ñu gën ko dooleel mu nekk ci condition yu baax bitim réew mën a liggéey foofu. développement dafa bokk ci àq ak yelleefu doomu aadama ndax mooy li ñuy wax droit économique socio et culturel droit yooyu dafa nekk àq ak yelleef yoo xam ne mun na ubbi ay buntu xeex ndóol xeex kasara daa di mun a fexe ba nga xam ne immigration bi dina nekk ci anam yoo xam ne dinañ ko attan dina nekk anam yoo xam ne dina ànd ak yoon. développement mënul am te éducation amul éducation mooy fondement lépp mooy fondement développement économique mooy fondement développement des qualités morales mooy lépp éducation bu amul dara du taxaw mooy fondement bi wér loolu bu fekkee ne ñun ñi dellu nañ suñu cosaan seet li nga xam ne lii lépp daf ci baaxoon ñu denc ko seeti feneen loo xam ne mën na cee delloo dolliku pour ñu mën a dem buñ ko defee danañu dem kanam. ñun bu ñu amoon moyen ba nga xam ne mun nañu béy suñu suuf bi mun nañu def ay petite entreprise ci région bi ñu ngi am ay usines yu nekk ci biir région bi kenn du immigré boo gisee nit ki di dem di wuti rek dafa amul lu mu bëgg ci réewam bu ñu amoon lu ñu bëgg ci suñu région bi duñu génn fii. on parle d'autosuffisance alimentaire tey Matam mën nañu nekk autosuffisant alimentairement parlant parce que tey ceeb bi ñu fiy béy ñu ngi ko fiy lekk lu ñuy jënd ceeb bëriwul ñëpp kër boo dugg tey ceeb bi lay dundee sànq gis ngeen marché bi la présidente li muy jaay dugub bi muy jaay fii lañ ko béyee ñebe bi fii lañ ko béyee naajo bi fii lañ ko béyee pataas bi fii lañ ko béyee même chou salade lépp mën nañ ko fi am mais li ñu të mooy des surfaces aménagées ak motopompe yu doy parce que motopompe yii tey gis ngeen motopompe bii di réer nee nañu yàggul bi mu paane su dowee chaque 6 jours day paan béykat yi foog ñu cotiser seen biir di dem di ko réparer ko provisoirement ñu nar see dëkkee noonu alors que y a des possibilités. li ma yaakaar d'abord mooy fexe ba nit ki xam boppam xam lii nekk ci moom comme capacité ak it xamal ko lan moo nekk ci dëkkam comme ressource yoo xam ne mën na ko jëriñoo parce que nit ki mën nga nekk fenn nekk ak alal te xamoo fan la nekk xamoo nuñ koy jëriñoo xamoo nuñ koy exploiter pour mu amal la njëriñ donc je crois que li ñu war a def mooy xamal xale yu góor yi dem ñooy kan xamal leen seen réew mooy nan xamal nit ki réewam mooy dañu war a wane ne ñoom ñi nekk Espagne ñoom ñu nekk Italie développement boobu ñu àgg ñoom italiens yi ñoom espagnols yi ñoo ko jox seen bopp buñ defee comme ñoom def comme Asie il y a 40 ans dara nekk fa woon mais dañoo toog ci seen dëkk gëm seen ñoom ñu ne nekk parce que bu fekkee ne da nga aada lu am solo la ci nit te ñun dañoo xaw a sàggan ci suñu aada. ñun africains yi ñoo war a fier ak li nga xam ne am nañ ko fier ci suñu culture fier ci suñu histoire mais loolu tamit booy xool culture Sénégal tey ak temps Senghor da ngay waaru est-ce que amati nañ ko maanaam suñu culture léegi fecc la rek woy ak am na leneen. buñ delloo démb xool aada bi ñu amoon ngor teggin muñ tekki jëriñu loolu moo nekkoon ci gëdd suñuy maam buñ ko dugalee ci suñu bopp rek danañ ne man mi danaa am kersa di dem ci beneen réew di fa arroser te ma mën a arroser fii ci sama réew di ko jëriñoo du ma arroser kenn sama bopp laay arroser mu ñoree ci sama dëkk sama waa dëkk di ko jëriñoo man ma di ci jëriñoo bala maa dem di arroser Espagne wala Italie fii laay toog arroser sama bopp muy ñor ci sama dëkk ñu di ko jëriñoo.
décentralisation dëgg amu fi comme ni mu fi amee woon ci taawu tubaab yi. boo demee ci capital yi léegi ñi ëpp ci nit ñi fa la ñuy dem fa la ñuy dundee bàyyi nañu àll bi yépp te àll bi richesse rek la tool yaa ngi fi ne am pagaay suuf si neex na. surtout suufu Casamance mais dafa nekk suuf soo xam ne su riche la loo ji mu ne gañ au lieu que ñu toog di dem di voyager di risquer suñuy vie nañ toog fii dem ci suñu àll bi defar ko ñoral li nga xam ne li moom la ñoral feneen dinañ ci jëriñoo danañ génne di ko jaayi feneen. am nañu ndox dëgg la am nañu àll bu ne yàmbala am nañ ko mais bu dee yow amoo moyen bi nga xam ne mun ngaa béy wala def sa élevage wala def leneen doo mun a am dara looloo ñu manqué parce que amuñu ki nga xam ne kii moo mun a financer xale yi ñu liggéey. am naa benn élève bu nekkoon si man dafa am bac daaw ren dafa wax ne day tukki ma ne ko lu tax ngay tukki man mu ne sama papa amul moyen sama papa lu muy béy sax mënu ci dund yow nga béy suuf loo nga xam ne li nga béy mënul sax demi hectare nga am si juróom-ñaari saako maa juróom-ñetti saako dugub yow loolu mënoo ci dund at parce que boo xale yi bu ñu gisee loolu rek dinañu loolu moo leen di encourager pour ñu dem tukki. dañu am problème machine ñun suñu amee machine moo ñu gënal tukki téeméeri yoon parce que ñun nii kii Ablaye Wade jël nañ ci ñun yi demoon ay Espagne kon nag ñoom ñëwaat nañ parce que foofu ay mbéy moo fi ne li ci nekk nag moo nekk fii moyen bu nekk foofu moo fekkee ne moyen boobu fii la ne woon ñun du ñu dem fenn. état bi moo buggul Matam ñoo buggul Matam nañu waxante dëgg waaye Matam nag yàlla moo leen bëgg yàlla dana leen aar yàlla dana leen sàmm yàlla dana leen may li ñu bëgg bu fekkee demuñu fenn bu ñu fekkee may nañu seen doole won ko yàlla ak suuf si yàlla may leen ko Thierno Sambas wax nañu mu ne bañ fa desee liggéey suñu suuf si yàlla may ñu li nga xam ni kenn amu ko et puis loolu aussi ñu ngi jéematu lay kattan def ko pour rien ñu toog ñu xool suñu suuf ñu jàpp suñu suuf ñu liggéey ko. li ñuy wax ay pôle de développement économique am na ñoo xam ne dañu koy développer ci seen campagne électorale pôle de développement yi boo jëlee Matam am na ay potentialité énorme am na ay ressources minières am na ay tool yu baax am na ndox li nga xam ne moo manqué di nga gis sax ñoo xam ne dañuy jël désert defaraat ko ñun loolu fekkuñu si am nañu ndox te mënuñu ko régler. donc africains yi ci seen bopp ñoo war a jógaat seen bopp seetaat seen développement nan lañ koy defee te loolu mën naa ne. tey ni ñu def tey ba def ay seku ay grenier ci biir àll bi daal di privilégier mbay mi mais le secteur pêche tey noonu dañ la war a utal ay chambre froide yi nga xam ne dañuy nekk ci dañuy am ay dimensions yu extraordinaires yi nga xam ne dina mën a permettre à tout un chacun ci pêcheurs yi ku ci am sa jën. donc nga mën ko fa denc. mais léegi lépp cher bois bi dafa cher bi ñuy defaree gaal bi coltar gi dafa cher ponte yi dafa cher peinture bi dafa cher moteur bi dafa cher essence bi ñëw gën a cher lépp mais mool bi fan la ciy génne gis nga léegi devant toi mool wàcc na indi 7 jën jaay ko matul sax prix essence alors que bu ñu ñëwee bu ko fekkee bari na mareyeur bi jël ko benn jën lay jënd à 300 francs dem jaay le kilo à 300 francs jënd 3 kilos lay jënd 300 jaay ko à 300 francs le kilo muy 900 francs mais loolu bu ñu état bi waxul bu ñu mool mi du génn fenn. bu fekkee ni état bi dafa war a jàppale pêcheurs yi mais war na utal ay aléatoire yi nga xam ni ay système de conservation yi nga xam ni bu pêcheur bi ñëwee bu sonnee mën a noppalu ko mën a jaay mën a bénéficier waat ci li nga xam ni tamit daf ko jàpp li ñu tuddee la surproduction parce que surproduction tant que mi ngi am rek. jën day gën di ñàkk. comme ni ko RADDHO waxee ñu initier ay projet yoo xam ne dafay indi ay revenu xale yi mën ci jàpp jigéen ñi jàpp ci immigrants yi nga xam ne ñoo demoon ba ñëw jàpp ci ñëpp am lu ñu def ñu liggéeyal dëkk bi liggéey suñu dëkk mu avancé.